cay cay yàlla xam naa ni daal mag ñi moom saa su nekk rek gis nga wane woon nañ aw yoon daawuñu nangu télé tàkk seen kër daawuñu nangu bala léegi xeet yooyu noonu rek wala ñuy tàkk seen kër ndax xamoon nañ ni àdduna bi fii la jëm waaye tey nag yaakaar naa ni sët yi ñoom wala ku la ci dàq wutub télé ku la ci dàq wut téléphone digital bu gën a rafet wala moo taxit nag ku la ko ci dàq wut rek gën laa mën a dégg rek ay musiba loolu dong léegi la ñuy dégg ndax gis nga ko. ginnaaw ba nga xamee ne nag mag ñi moom tawoon nañ loolu ba rëcc ci voilà ñun ñoo ci tombé ay pièces la man daan naa ko wax chaque jour maa ngi koy wax te dinaa ko waxaat maanaam chaque jour bis bu yàlla sàkk rek voilà ñun ñu ngi tombé ci pièces occidentaux yi liñ bëggoon daal am nañ ko waaye damaa xam ni bu suñu réew mi tollee fii doy na waar léegi rek ñu man ñu mel ni occidentaux yi. léegi ñu mel ni occidentaux yi ndax occidentaux yi ñoom dañoo dem ba toll foo xam ne ni ñoom seen yoon fi mu toll nii ci àdduna bi ni muy doxee kenn ku ci nekk daal sa liberté nga am loola neex waxal loola neex defal voilà 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem kuy toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen wéy leen di toppal 94 Walf Sénégal ñu gis benn vidéo boo xam ne mi ngi circulé nag ci internet bi muy vidéo boo xam ne yaakaar naa ne Cheikh Bara Ndiaye wala ak ki nga xam ne mooy Cheikh Mara Niass ak Bara Dolly wala ak Bijou muy benn émission boo xam ne ni amoon na comme rek ñi nga xam ne ay gëstukat la te dañuy topp plateau yi di seetaan li nga xam ne moo di xew ci réew mi wala ñii nag nekk ay nit yoo xam ne phénomène lañ te yaakaar naa ne ñu ngi génn seen xalaat. ñu ngi wax seen xalaat saa su nekk même Assane Diouf sax dégg nañ ko ci biir émission bi muy oote yi ci aju ba ci Cheikh Bara Ndiaye tamit dégg nañ ko ci biir émission bi muy woote voilà am na wax yoo xam ne nag jóg na ci voilà mu mel ni ñun ci suñu biir ñun Sénégalais yi ñu ngi jeer voilà léegi Sonko mi nga xam ne nag moom ma nga ca kaso ba tëdd voilà moom li mu wax ak nit ñi leer na ci bopp nit ñi. bu leen yaakaar ne tamit Ousmane Sonko doful intelligent la nekkul koo xam ne tamit dañ koy yeb te loolu bala ngeen koo xam yàlla def mu dem ba téewoon réew mi mu demoon ba nekk président de la république ci ngeen a xam ne njiitum réew mu am fulla ak fayda kenn du ko yeb yii di dox yi yëpp dana ko réglé ba mu ni cocc teg à côté parce que lépp dafay war a jaar ci ay normes yu wér te leer. du question ni maanaam yéen da ngeen a ànd ak Ousmane Sonko rek voilà da ngeen koy jàppale voilà ndax man ngeen a wax voilà ndax am ngeen ay gis-gis mbir mi du doxee noonu voilà mbir mi dina loolu baax na de loolu lu baax la waaye nag da nga ci boole am xam-xam bu wér te leer voilà la nga xam ne loolu nga mane xëy na mën naa am ñu dénk la ci poste waaye du question ni maanaam chaque jour saa su nekk yaa ngi jàppale Ousmane Sonko ci site internet yi yaa ngi jàppale Ousmane Sonko ci rajo yi ñu ngi lay dégg ngay mbel rek te yow dara amoo benn diplôme wala amoo benn argument wala amoo dara loo xam ne ni yaa ngi koy liggéeyal sa réew waaw mu bari ci ñoo xam ne nag chaque jour rek bu ñuy xeex dañuy wax ne voilà intérêt Sénégal la ñuy jiital voilà ñun Sénégal la ñu ñor voilà ñun waaw dañoo bëgg Sénégal voilà xeex parce que ay nit ñu mel ni am nañ fi amati fi wane ay position yoo xam ne ni voilà da nga naan ñii moom vraiment Sénégal lim leen jaral waaye bu ñu demee ba ci biir da nga naan est-ce que ñii ñoom lañ mën nañ cee lim ñu baree bari ñoo xam ne noonu lañ meloon ñoo xam ne suñ daan wax fi nit ñi dañ leen doon bàyyi xel di leen déglu ba nga naan ñii moom vraiment Sénégal rek a leen ñor waaye dara gis nga ba ñu demee ba nga xam ne toog nañ ci nguur gi dafa mel ne du ñoom voilà loolu tamit lu jar a may bàyyi xel la kii nag di Ousmane Sonko nga xam ne ab leader la boo xam ne li mu wax ba fii may wax yow ni kenn mënu koo waar te ñu baree ngi xaar pour ñu voir ko parce que lan la mooy nit ñëpp duñu maase bëgg la voilà faaw rek nga am ñoo xam ne ni danañ la bañ mais li nga bëgg a def chaque jour saa su nekk da nga ko def ala kulli haal muy metti muy neex da nga ko def ndax boo xoolee fu mel ni Rwanda tey Paul Kagame ma nga xam ne ni daanaka mën naa ne lu ne wax na ko seen waa dëkk waaye dawuñu ko gëm voilà moo ñeneen ña yem lañ daan wax kii mënul def kii yaramam wow daa bëgg fu mu noddanti ko lu ne daan na ko dégg waaye gis nga ko ayoo tey ba mu toogee defut la mu waxoon te boolewu ko ay caaxaan ña nga xam dañoo nekkoon foofu noonu ci média yi nekk foofu tàngal nit ñi ñëpp kenn ku ñu nekk dalaa woo ba nga ñëw lan nga mane voilà loo xam loo am xam-xam
voilà soo ko tegalee ay preuve mu jàppale la ci loolu boo ko mënul nag mun ne demal nga jàng ji waat xam-xam wuti ji xam-xam ñëw voilà nga xam ne baree bare dañoo dawoon génn dem wuti ji xam-xam voilà c'est ça mu ngi noonu kon mbir mi nekkul ci ay débat plateau yoo xam ne tey fii dañ fa voilà moo am ay débat plateau yoo xam ne ni daanaka jëruñoo seetaan parce que ñoom dañuy réeral askan bi quoi dafa am foo xam ne bu ñu fa tolloo dafa am lu sénégalais yi gën a soxla dafa am foo xam ne ni jekku nañ ko ba pare xam nañ liñ bëgg surtout nag ndaw ñi sénégalais yi nga xam ay sénégalais lamdaan lañ xamuñu kan moo war a diriger xamuñu dëgg kan moo leen war a teg ci yoon voilà parce que dañuy làmb nii rek am yaakaar comme niñ ko amee woon yaakaar ci ñeneen voilà loolu la ñuy def rek ba keroog rek ñuy am ki nga xam ne moo gën ci réew mi waaye nag dem nañ ba xel yee xalaat yëpp daj ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko parce que boo xoolee leader yi fi nekk yëpp koo wax maanaam danaan la Ousmane Sonko bu fekkoon da ngaa fekk juróomi nit ñu taxaw boo laajtee ñett ña Ousmane Sonko la ñuy wax bu fekkoon da ngaa fekkoon fukki nit ñu taxaw boo laajtee danaan la boo laajtee juróom-benn nit ñi Ousmane Sonko la ñuy wax te loolu nekk na li nga xam ne ni mooy sondage la mooy kon ñu baree bari xel yi xalaat yëpp Ousmane Sonko la daj voilà malheureusement bokkul mais teg na fi koo xam ne ni daanaka mën naa ni moom la moo tax ñu naan Bassirou Ousmane ay Bassirou c'est parce que loolu yëpp lan la bu ñu dajalee loolu yëpp nag dañoo war a xam ni réew mi du ay naxante du maanaam ma dàq wax du ma dàq dem ci site internet yi du voilà man lañ pal poste bi mën naa lii man loolu du réew mi voilà xam nga am na député yoo xam ne yàlla mënoon na leen a dimbali tey ji ñu créer ay employés créer ay entreprise créer ay employés ñu cay liggéey saa ñu nekk fii di discuter ci ay site internet ak yu kenn xamul parce que loolu lañ soxla voilà teg loo xam ne ni ay wax la ndax ay jëf moom wax la voilà waaye du wax ju bari dem ci site internet yi voilà comme ni nga xam ndax site internet yenn yi moom yaa ma gën a xam li ñuy war mooy am ay contenu wala am ay vie wala yaa ma gën a xam seen yoon nekkul ci li nga xam ne voilà foofu la réew mi nekk waaw mu am ci ndaw ñoo xam ne moom seen lii ngeen nekk moom nekkuñu ci voilà ay vrente voilà ci ay par téléphone wootee dëgg la parce que li nga bëgg ak li nga xam ne moom la sa peuple bëgg ci loolu nga war a concentré wu yow li ngay liggéey créé nga sa entreprise nekkal ci loolu am na yoo xam ne ay détails la parce que ndaw ñi soxlaatuñ loolu waaw foofu dañ ko war a weesu waaye am na ñoo xam ne nii loolu leen ci gënal parce que chaque jour rek saa su nekk xel yi di xeli xaala wala di jaxasoo loolu leen neex waaye concentration ba nga xam dañ ko war a concentré wu ngir defar ci sunu réew am na ñoo xam ne ni soo leen xoolee xam ko ci ñoom léegi leader yaa ngi nii tey ji candidat yi war a dem tey defaluñ leen ay spécial plateau pour ñu laaj leen seen i programme mu sérieux ñu indi ay journalistes yoo xam dañ leen di poser question ci seen i ambition ci réew mi voilà nga ñu indi ko ndax foofu la jamono toll foofu la àdduna bi toll mais dañuy éviter ñoo xam ne daanaka amaluñ benn njariñ